daga jawdi Cheikh Oumar ñaar fukki nag ak juróom lañ teg toujours ñaari nag aca ndeysaan final poids lourd diggante Ninki Fata bu Njongon Mame Ndour bu Mbassis Lok aca ndeysaan animation Ousmane Ngom le 20 avril 2025 aca ndeysaan meke xewtaanu ngel ne ngel maak ne jafe-jafe aca ndeysaan meke a wa jafe aca ndeysaan mis ne reedu ndax tadik enveloppe aca diggante Ninki Fata ak ki nga xamante ne moom moo di Mame Ndour a Mbassis ndeysaan lamb lépp teraanga la Ninki Fata dafa daanu woon ci poids léger yi ndeysaan ñëw finalu ca poids lourd ya ndeysaan ale ñoom finale te gel felero yi nga mafre diggante Ninki Fata bu Njongon Mame Ndour a Mbassis à droite Ninki Fata à gauche Mame Ndour jiital càmmoñ Ninki Fata jiital càmmoñ arbitre ba ngay wax ak ñoom nee na ngeen bëre ndax duñ fi fanaan aca ndeysaan ale ñoom finale te gel felero yi nga mafre aca ndeysaan i mbadana final fa diggante Mame Ndour Mbassis Lok Ninki Fata Junior bu Njongon Bure Ninki Fata ngembo ngembul lu ñuul Mame Ndour ngembo ngembul Lagos ndeysaan aca ndeysaan kuy bëgge 100% Lum TV maa ngi lay bëgge di la kontaane waaw waaw naa leen suba nañuy dem fi nga xamante ne moom moo di Sangako bu soobee sunu borom waaw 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 aca 2h50 minutes 3h moins 10 ndeysaan na final ba ndeysaan ne woon nañ lamb 0h lay yem waaye gisaat nañ fi ay lamb 2h 3h nañ ci bàyyiwaat xel waaw diggante Ninki Fata bu Njongon aca ndeysaan ak ki nga xamante ne moo di Mame Ndour a Mbassis Lok Ninki Fata Mame Ndour Ninki Fata génnaat na Ninki Fata Mame Ndour Dubai
arbitre may na leen pause aca arbitre ba ba sifflé dem nañ pause fa ñëwaat diggante Mame Ndour Ninki Fata Mame Ndour jël na benn avertissement waaw Sabu Sambulum TV aja ila nun koy aje pause baga to ngarna Mame Ndour a jega avertissement lañ Ninki Fata ma fa Mame Ndour moy fa ko Yassine Ninki Fata bu jogo na bisa job na tok Mame Ndour a mbassis